beneen ñaari rakk yoo xam ni dama bëgg ku ne at mu ne donte da nga koy def benn yoon ci sa dund. di nga dem ba sa wërsëg dootoo xam nu mu toll. waaw. Pape xaw ma naan yéen a ngi déggam déedéet dégg nga li mu wax. maanaam ñaari rakk yi. ñaari rakka ni ñu koy jullee. waaw. mooy benn bu ci nekk. maanaam amul ay subhanallah ak ay taayaak yooyu. waaw comme ni ngay jullee salaatul tasbih. noonu nga koy jullee mais fatiha ngay tari. boo ne allahu akbar da ngay tari fatiha ñetti yoon. boo rukkooxee nga tari fatiha ñetti yoon. nga jóg taxaw tari fatiha ñetti yoon. nga sujjóot tari fatiha ñetti yoon. toog tari fatiha ñetti yoon. sujjóotaat tari fatiha ñetti yoon. jóg taxaw tari fatiha ñetti yoon noonu nga koy toppee maanaam geste boo def rek ñetti fatiha nga ciy tari. allahu akbar. heure boo toogee di taaye it doo wax attahiyatullahi may fatiha ngay tari ñetti yoon après nga sëlmal. boo sëlmalee nga def maanaam ci taaye bi fatiha ngay tari ñetti yoon waaw. boo sëlmalee nga def fatiha 40 fois ak juróom-ñaari salaatul fatihi ñaanal loo bëgg it moom sunu borom da koy faj ci saasi moom fatiha.